aca 100% Mbouloum TV leyan ne Baye Boy Diouf a ref a sipa o jan kam ngel ne Ndiakhate Bayrut Boy Diouf o ten na sipane ko jan aca ndeysaan i leya nuun ne Boy Diouf na sipane ko jan aca ndeysaan no arène le Ndiakhate Bayrut waaw mberu Ablaye Ngom baa ngi noonu l'enfant chéri de Niakhar aca bëgg nañ waa Niakhar di leen siyaar rawatina waa Njambur Ablaye Ngom bëgg naa la siyaar naa la ndeysaan di bëgg waa Sangaay waa Mbul waa Lahar fàtte wuñ leen yéen a ngi ci biir jey waay waaw aca ndeysaan Boy Diouf aca nga lanka a fokat tin sukar fa a wisan kam ngel na Boy Diouf